بسم الله الرحمن الرحيم البحران اللذان لا يختلط أحدهما بالآخر géej ñaari géej yoo xam ni dañuy duggante mais duñ jaxasoo parce que les mers distinctes duñu massa mélanger wu jaxasoo ihda khasa'is al-bihar benn ci particularité géej yi allati lam tuktasaf jotuñ ko turwe illa akhiran lu dul bu yàggul zukira fil qur'anil karim tuddoon nañ ko ci alquran bu yàgg kama yaati borom bi dem maraja moom moo mélangé jaxas albahrin ñaari géej yi yaltaqiyaan ñu daje duggante baynahuma dox seen diggante barzaqun baras laa yabghiyaan kenn du jaxasoo sa morom parce que bu jaxasoo sa morom yaa ngi koy tooñ te ñoom kenn du tooñ sa morom fa kawnul bihaari taltaqi nekk bi géej gi nekk di daje ma ba'diha benn bu ne ak morom ma doona an yaxtalita saamu jaxasoo ma uha seen ndox albatata benn yoon xaqiqatun lam yaktasifha ulamaa'u oceanographia réalité la boo xam ni océanographie les océanographes ñi nga xam ne ñooy gëstu ci xam-xamu géej yi mësuñ ko trouvé waaye wa arjaa al ulamaa'u zalik borom xam-xam ñi nga delloo loolu ci lan ila quwwatin physiaiyatin ñeneen la force physique am na benn force physique tu sama biñ xoolee ba gis ko lan la al insidad as-sadhiya al insidad as-sadhiya la tension superficielle wala la tension de surface benn tëju la boo xam ni kaw géej bi da ko tëju tam naaw mooy tere ixtilaatu miyaahi ba ndox yi duñ jaxasu almutajaawir ci ñoo dend de ñoo dëkk de haysul al insidaadu sadhi dégg nga tension boobu alazi yusabbibuhu ixtilaafu kasaafatil miyaahi densité ndox mi seen talaay yamnauha min al ixtilaat maa baadiha moo tax duñ jaxasu mukk kama law anna baynaha haa'itan raqiqan dafa mel ni da am na benn miir bu sew bu dox ci diggante bi wal jaanibul musiru lil ihtimam li ñu war a remarque fi mooy ci mbir mi mooy kullihi kawna alquran ci boppam qad zakara annoncé woon na ko bu yàgg qad zakara hazihi al haqiqata al ilmiyata réalité scientifique bi alquran leeraloon na ko bu yàgg maa annahu te kat nekkoon moom alquran kaana yanzilu mi ngi doon wàcc fii waqtin boo xam ne lam yakun fihi annas ala dirayatin bil physiya yi nit ñi xamuñu woon dara ci côté physique ci jamono booba wal insidad as-sadhi la tension surface de la mer xamu ci woon dara la tension superficielle xamu ci woon dara ci jamono booba li ñuy wax océanographie jama xam-xamu géej booba nit ñi xamuñ ci woon dara hunaka am waajun am na ay vague yoo xam ne aatiyat ñu graw la wa tayaratun xawiyatun ak courant wa maddun wa jasrun la marée di fees moom géej fil bahril abyadil mutawassit la mer Méditerranée am na fi tadxulu miyaahul bahril abyad la mer Méditerranée ndox mi al mutawassit day dugg ila muhitil atlasi ci océan Atlantique bi abra madiqil jabali taarix ci jabalu taarix lay jaar walakin hararataha température ndox mi wa kasafataha faraayu ndox mi nim fare ak yolomaay bi wa nisbata muluhatiha salinité bi xorom si doole xorom si na la tollu la tataghayyar du change benn yoon li anna hunaka hajizan yafsulu baynaha am na benn miir bu sew bu leen baare ba tax duñ jaxasoo ak li océan yi yépp am na océan bi gën a mag ci àddina bi ñoo ko wax océan Pacifique boobu moom mooy le plus grand de tous les océans mooy géej bi gën a mag ci àddina bi et dem na 165 millions de kilomètres carrés environ kon géej bi yaatu na boo ko seetee yaatuwaay bi dafa am 300 fois la taille de la France boo jëloon France di ko teg ba mu ñetti téeméer océan Pacifique bi noonu la yaatoo encore moom mooy le plus profond mooy bi gën a xóot encore am na ci lu ñuy wax la fosse des Mariannes mi ngi ci géej boobu nga xam ne mën na 11 033 mètres ci xóotaay am na océan bu ñuy wax Atlantique superficie bi bu océan Atlantique dem na 80 millions de kilomètres carrés am na beneen océan bu ñuy wax océan Indien
am na plus de 70 millions de kilomètres carrés am na benn océan bu ñuy wax Arctique ñu koy tuddee sax mer glaciale Arctique am na beneen océan bu ñuy wax océan glacial Antarctique wala ñuy wax océan austral bu njëkk bi be mi ngi ci côté nord bi nekk ci côté sud bi léeg-léeg dañu nekk glace ngir seddaay bi kullin minhuma fihi mil moo xam géej le wala océan toujours dañuy am xorom mais am na yeneen ndox ci àdduna bi wax fleuve mais ay dex nga xam ne amul xorom géej caf ka xoromam la teneur moyenne bi gën a yem day nekk 35 grammes ci benn litre bu ne waaye am na yu ëppante géej a ngi nii am na jesro ak maddu les marées géej bi léeg-léeg mu ngiis léeg-léeg mu fees li koy war mooy attraction lune bi ak soleil bi mais bu dee ci weer bi moo gën a efficace géej gi dafa am ay vague nag ay mouvement ci surface géej gi lay amee lay moo ko waral ngelaw li ak ni suuf si yëngatoo parce que day daw du tourner am na ay vague littorale wala ñu koy wax houle nga xam ne moom mi ngi dox ci surface géej gi nag mais en pleine mer géeju mag yi ci lay mën a am vague yu doy waar léeg-léeg vague dina yëkkati ko ban 30 mètres ci kaw aywa kon géej a ngi noonu mooy am vague c'est rare ngay gis dex yu am ay vague mais géej moom mooy am vague